Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nee na nit ku ne yent nga am ñeent sa bopp say bokk sa alal sa jëf sa bopp boo demee bëggatoo lu neex moo xam ak lekk la moo xam kër gu rafet la moo xam soxna sa rafet la yooyu yëpp amatoo ci soxla ndax dëgg mel nga faatu ñàkk nga sa bopp say bokk ci des sa bokk yi nag bu roogi dogee ba yóbbu la ba jébbal la seen borom taxawu la bañ ñaanal la taxawu la bañ miraas la ñoom wàccoo nañu ak yow ñàkk nga say bokk sa alal it bu ko say dono séddoo ku ne jëllam ca moom ñàkk nga sa alal sa jëfa ci des kon nag jëf rek ko dañuy sellal jëf yi dañuy sellal jëf yi te bañ koo naw ndax àgg guñ ca fañ koy faye ba xam nangu nañ ko mbétt yàlla nu yàlla defal xusnu xaatima ak saada si daar yi barki